xam nga. waaw xam nga mënta ñàkk boobu moom li ma leen wax rek boobooy gën a tar sax. nan lay gën a tare. mooy Zarko li ñu koy wax chaque jour rek. lan ngeen koy wax. Zarko day naxe. kan mooy naxe. Zarko day naxe. kan lay nax. Zarko day nax lii rek biiru yooyu. biiru yooyu man de Samba Laobé essence bi muy wax nee na Zarko day naxe. biiru yooyu Zarko du day naxe Zarko mag la paala. 42 ans la am. nangam sangam. la ilaha illallah. kan moo am 42 ans. Zarko 42 ans la am. Zarko di booy. 42 ans la am. li nga fi dese bëreetul 42 ans la am. kon moom mag Balla Gaye. dégg nga ko. Zarko moom ak Balla Gaye. day moromu Balla Gaye. Zarko football na nawetaan. Zarko football na fecc na Oscar de vacances. ban Oscar de vacances. fecc na Oscar de vacances. fan la bokk. xanaa Naba Boys la bokkoon. dégg nga la ma la Oscar de vacances fecc na fecc rek la mën ni nga koy gisee noonu. Naba Boys. dégg nga la fecc na. fecc na waaw Arafat groupe Arafat. fecc na fa. fecc dégg nga la fecc na Oscar de vacances football na nawetaan. yooyu yëpp mënoo koo def ñëw naan xale nga yooyu yëpp def na ko. mais bi ñu fecc Oscar de vacances xanaa kon bi buur géwél di fecc. dégg nga la ma la ñoo feccandoo ñoom ñaar. moom ñoo feccandoo. ñoo feccandoo Oscar de vacances. lu garaaw laa lay wax ni waaw. mais Samba Laobé wuy ma yéen xam nga tamit yow booba tey maa ngi dégg yaa ngi wax ci Siteu di wax ci Zarko yow da ngay gën a andil gars yi problème parce que dañuy gën a mer. xam nga tey problème bi moom mooy tey mënuñu préparer suñuy combat nekk suñu rukk di liggéey depuis ay 6 mois di préparer benn combat ñëw Zarko lépp lu mu yaakaar barki maam Serap Fall ñu ngi si tëdd di nelaw te Zarko man li ma si gën a metti mooy du xeex. gladiateur bi muy woote noonu nekkul ci moom Salif mooy bu dof bi Salif nit ñee koy calmer nii Salif yorul de dof la de. barki Serigne Saliou Mbacke dof la. bopp si ndax ngay wax. billaay wallaay Salif dof la. Salif nit ñee koy calmer nii Salif nit ñee koy calfe ak dem nit ñi dem ba bàkke ko Salif dafa yaru moo tax bëggatul def te mais Salif dof la. nga ni wéerul laa la wax nii amul xalaat du xalaat ñàkk la Salif bii mooy addunaam. ah loolu moom comme xam ngeen ko rek laa la waxal nii. Zarko ñoo la gën a soxla fuuf ñoo la gën a soxla fuuf lu garaaw nag laa lay waxal nii lépp loo yaakaar Salif mi ngi ci tëdd nelaw te lamb ju doy gàllaaj demal nga dem fa nga dem yëpp xam nañ ko lamb ju doy gàllaaj de nammal sa loxo yi de nammal sa loxo yi bu baax a baax a baax dina dóorante bëgg xeex bañ xeex Zarko day xeex soog a bëri bëgg xeex bañ xeex combat bi daa mën a yomb moom moo déclaré ne combat bi du yomb moom ban la waaw léegi nag lamb ji buñ tëjee barrière nag génn affaire bandi du ay affaire di comme ay nii ak nii non bandi buñ tëjee barrière yi foofu la bandi yi di xamante mais def leen ndànk nag parce que tamit dañuy waxtaan parce que Zarko nekk na mbër moo xamante ni mbër mu intelligent la Salif bu bëree xol du baax ci moom Salif lu tax muy bëree xol Salif moo tax muy bëree xol Salif xanaa amul staff xanaa Salif préparé wul pour lan Salif di bëree loolu da am fenn Salif dégg moom kese day yóbbu boppam daan Zarko ñibbisi waaw moom kese day yóbbu boppam daan Zarko waaye dafa toog ci confiance de. waaw confiance ñun ñëpp am nañ confiance kuy bëri am nga confiance nit boo xamante ni ëppoo ko doole daa koo bëre gënoo koo soxor nee na moo ko ëpp doole. waaw loolu wax bu yàqu la rek. moom sànq ci biir koo xam dafa ne bii mooy. sànni taa dégg nga wax xam boo déggee àdduna mooy Salif moom su boppam man maa ngi ko koy wax muy dégg man Samba Laobé sax xarit maa la koy wax mooy yow xam nga li nga war a def mooy lamb ji kenn du la conseillé kenn du la wax mooy Zarko mi warulaa téye te du la téye waaw Zarko bi muy gën a tar gën a am doole bi mu la waree ndomb da nga koo jàpp daan ko te bii da ngeen a war a jàkkaarloo kon waxam ji da ngay wan Sénégalais ni moom du dërëm weer ko wan ko ni moom munul koo xamante ni gàll loxo rek la mën gàll rek loxo la mën kal lan mooy kal loolu xam ñan la koy daane xam ñooñu la koy daane ay xale yi nga xamante ni moo leen ëpp expérience ak koo xamante ni mi ngi di fin de carrière mais ku liggéey ay tànkam dam ni jer ay kal bu kalee ñu damm tànk bi tëll bu kalee ñu damm tànk bi tëll Zarko waaw am nga combat boo dul yàqale fenn yaa gën a am combat ñëpp man de sawu mbaam bi rek ma jaaxal. sawu mbaam bi keroog xëpp na ko boppam keroog xëpp na ko boppam mais yéen est-ce que andiwu leen sawu mbaam keroog xëpp na ko boppam ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi ak yeneen feem encore une fois waaw ak yeneen feem ñu dañuy làmb mais yéen ñeme ngeen Zarko de. keroog bi ñu ñëwee du na moo ñëw jël ko xëpp ko boppam. Bitel bi mu jël noonu. kan moo fa teg bitel bi. xam nga yéen ñu bari xamuñu xew. déedéet ku ko fa teg. kan moo fa teg bitel su ñëw indaale suñu bitel teg ko. muy jaay ñàng-ñàngul ba mu ko xëppee boppam lu mu def mujj di boole CNG. xanaa dafa gisagul dara sax de. la ilaha gisagul dara.
sawu mbaam képp yooyu ñuy wax noonu yaay des détails yi gis nga Youssou Mor Kankang dinaa la wax tey benn affaire bu garaaw Youssou Mor Kankang laa lay wax gis nga Youssou bi mu takkoo bay waaj a dugg dañ koo xëpp sawu mbaam Youssou Ndour ñoom bawal boole biñ ko xëppee bon si boppam maa daw poñe ko ne ko lii du dërë kii da nga koy def comme jigéen sotti ko biteelu dox daa dugg def ko yooyu yaay des détails yi sawu mbaam du dërëm yooyu du dara de boo paree yooyu du dara. mais est-ce que sawu mbaam mi bokk nañu. am na sawu mbaam bu góor am na sawu mbaam bu jigéen. dañuy wax rek ku ne ko dañuy wax rek yooyu ay wax bu yàqu la rek. sawu mbaam bu demee ba muy téye ay saakees wala ñuy xalaat wala dara yooyu yaa di détail xeeñ bi daal mooy déranger nit ñi. Youssou bu góor lañ ko sotti woon mooy déranger nit ñi quoi mais du dara de xeeñ gi kese mooy déranger nit ñi mais du dara yàqul dara. la ilaha illallah. Zarko am nga combat bu dof bi. alanda bopp si ndax. déggoo li ma la wax de bu dof bi laa la waxal nii de Salif comme ni nga koy waxee Salif Sakho bu dof bi ngay dajal. mais aca mu tàggoo waaw. parce que ñu ngi war a defaat dernier face to face le 15 incha allah Zarko Sa Thiès. waaw face to face bi passé gis nañ la fa amoon raak dafa amoon bii passé bii lan lañ si mën a séentu. waaw comme di wax ni rek comme ni ma koy waxee. làmb la mënul weesu lu dul làmb. ñu ñëw ak discipline ñu ñëw ak yar ak teggin te xam ne ñun ay nit lañ duñu ay mala. message yi il faut ñu koy déglu ñun mbëri duñu ay mala. ay nit lañ. ñun dañu am ay ordre yoo nga xamante ni moom la ñuy jox su ñëwee nañ appliquer ordre yooyu ñun foofu mënuñu wax a wax ba Sa Thiès ak Zarko bëre fa mënul nekk. mooy ñun ñoo war a dimbali. am na tenue yi ñu nekk si jàmm. ñun ñoo war a dimbali CNG bi nekk si jàmm. ñun ñoo war a dimbali état bi gën a respecter làmb. nan nit ñi fonkaat seen bopp gën a joxaat seen bopp cër te xam ne làmb du guerre. làmb benn laps de temps la boo xamante ni 10 minutes la 20 minutes la foofu lu waay neex def. mais buñ dajee am jërul simbu. jërul di def ay yoo xamante ni amul. loolu tapet moo koy def. góor yàlla dëgg koo xamante ni gar mi dëgg la di def loolu. may laasawaat Sénégal gépp ñu ñëw si jàmm ñu signature si jàmm ñëpp ñibbi si jàmm. Sa Thiès daan ko si jàmm ñëpp am jàmm. di profité waale xam nga di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di gërëm ki nga xamante ni oma fayam encore une fois dama koy wax saa su ne muy Mam More oma fayam. Mam More oma fayam encore une fois. Willy maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm koo xamante ni mooy borom Gambie. Ray ji borom Gambie maa ngi koy sant di ko gërëm biñ demee Gambie ñeenti ponkal nga yor leen sa biir kër. di leen jox lekk di leen jox naan di yëkkati sa alal di leen ko jox. yombul ñu ngi lay wax ne nag bés bi ñëw na. waajalal nga ñëw yaag sa convoi. ñu dem bëri le 22 yàlla may ñu ndam ñu ngi lay santaat raay ji ñu ngi lay santaat bu baax a baax yaag sa famille yàlla li nga bëgg yëpp yàlla na ko yàlla defal. di santaat sama mag yi di santaat sama mbokk yi nga xamante ni ñooy lawbe moom sama goro la maa ko may jabar. kan moom waaw moom ndigal sama goro man lawbe yëpp maa ngi nii yaa noonu la demee rek yaa ma gën a xam. di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di sant waa Géejawaay lawbe Géejawaay lawbe Grand Yoff fi waa Pikine yi ñëpp ku daan mbii mi rek ñi lay sant di la gërëm di sant waa Pak Sedeps sama mag yi ñoom Mafal ñoom Tafa xam nga ñoom Daam xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant dem ba Pak ñetti mbaar di sant ki nga xamante ni sama nijaay la xam nga maa ngi koy sant ñoom Malal ñëpp di leen sant di leen gërëm di sant monde entier waaw wasalaam quoi. jaajëf.